ngay jeex de ban bu président Macky Sall xanaa Sud Quotidien daal di may xamal ne am nay défi yu xaar moom président Macky Sall ci njeextaluk mandat bi moom moo di yokku tey mu daal di xool nees def ba mu wàññeeku ci réewum Sénégal waaye tam Benno Bokk Yaakaar tërëf gi wàññeeku jógub opposition bi taxawal gouvernement bu yees yéen kaay bi ne ma loo ci manti dee gin mandat baa ngay jeex Tribune yéen kaay mel ni ku naan maan Bougane Gueye Dany day dafa mel ni ku ne moo gën ci président Macky Sall ndax moom président Macky Sall mii bu insisté ci ne day amal ñetteel bi mandat ci réewum Sénégal day lenn laa ko mën a waatal ne dinaa jiite ña koy def mooy dinaa dem ba Mermoz ànd ak ñamay àndal ñu daal di assiégé këram ca Mermoz Bougane ne bañuñ ci ba noo fanaanoo waaye président Macky Sall moom nit mënta wax ci mim réew ba duñu abal Le Témoin quotidien daal di xamle ni moom Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp day daal di nay xamle ni moom président Macky Sall dafa jariñul dara réewum Sénégal dara Bougane ne waroon ngeen ma jox budget bi seet ñeenti junniy milliards yooyee waroon ngeen ma ko jox seet ba xam xar kanamu Sénégal dina soppeeku wala Bougane ne la ma def ca tëmb mbay lu ko raw dinaa ko def ci dëkk-dëkkaat yi nga xam ne ñu ngi ci réewum Sénégal Papa Ngagne Ndiaye ne ko moo Bougane loolu dafa mën a nekk Le Témoin ne kaay ne ma Bougane da koo tontu ne ko mën naa ne ndax ak fanweeri milliards man nga cee defar juróom-ñetti junniy case de santé loolee daanaka day wër village yi nga xam ne moo nekk ci réewum Sénégal L'évidence yéen kaay ne ma laaj nañ ko yidde lan moo waral mu jàppale opposition bu réewum Sénégal Bougane ne ko xeex ma ki waaye tam jàppale askanug réewum Sénégal jàppale opposition bi ngir nag ñu am assemblée nationale boo xam ni opposition ba moo fay njiit ak luñ mënti wax ci réewum Sénégal Bougane ne moom président Macky Sall moo jiite opposition parlementaire ba ca biir assemblée nationale Bougane ne ko lii ma def askanu réewum Sénégal ñooma ci ñor du keneen le mandat yéen kaay ne ma gannaaw ba ñu ko laajee ndax yi rafetlu nan sa jàppale gi Bougane ne Déthié Fall woo na ma Lamine Thiam woo na ma Khalifa Ababacar Sall woo na ma Ousmane Sonko peut-être amul temps waaye daal woo nañ ma te la ci ëpp solo Bougane Gueye Dany ne xaaruma dara ci kenn la ma def askanu réewum Sénégal ñooma ñor te ñoom laa ko defal Bougane ne ndax saa si tembe fi réew mi toll ku jàppale askanu réewum Sénégal taxale leen ak président Macky Sall yaa ngi ci yoon Tribune yéen kaay ne ma moom président Macky Sall day bàjjo bi dafa nekk ci guddi gu bët setagul ay alliés yoo xam ne fatt nañu président Macky Sall te amaluñ ko benn njëriñ parti socialiste AFP réew mi bés du ñàkk PSD ak PIT yéen kaay bi di Aminata Mbengue Ndiaye Alioune Ndoye Niass Idi ak Jamil ñu amalul président Macky Sall njëriñ yéen kaay bi ne ma réew mi moom mi ngi ci coma goo xam ni nelaw bi du gaaw a yeewu PIT moom nekk ci sukuraat daana ko faatu fa yàllaa xoo ko dese bés du ñàkk moom saful yàpp saful jën le vrai journal daal di may xamal ni ñii di ay alliés la ñoo xam ne nii ñi ngi bootu ci ginnaaw président Macky Sall ak APR mandat ba buy jeex ñuy ànd ak moom parti socialiste moom bokkatul AFP gannaaw Moustapha Niass lan moo fa nekk LD moom jógoon na ba jonkan waaye tëddaat na fa yàllaahu PIT moom ma ngay dox ca Facebook kese AJ Landing Savané kenn gisatu ko fenn Tribune ne ma alliés yu amul njëriñ lan de moo tax it ca bés bi le jour Mawlud Jaxate bu AFP ma ngi fay xamle ni Benno Bokk Yaakaar nag bu doon bés la mënees naa wax ni timis yot na ko na xool ci Yewwi Askan Wi ngir mën a nekkaat Dakar Times daal di xamle ni saa si tembe day Pape Djibril Fall moo fi ne ndax am na kenn ku dëkk Thiès ku ko xamal ne ko yow Pape Djibril Fall yaay sunu chance Tribune yéen kaay mel ni ku naan maan waaye Pape ci boppam dafa saful yàpp saful jën ma ngay xamle ni nekkuma ak Macky Sall waaye Libération ne ma bul yeggali Pape kay xamle na ni àndut ak Macky Sall waaye tamit àndut ak opposition du ma Samba du ma Demba na leer boobu Wade Daara Wade njaag Fara Wade njaag ma ngay remobiliser Tribune yéen kaay ne ma Abdoulaye Wade day ma ngay waajal 2024 bés bi la journée moom Abdoulaye Wade kay xamle na ni chef opposition bi moom a tàngalaat na boppam ba mu tàng jër Vox Populi ne maître Abdoulaye Wade nee na mooy force bu njëkk ba opposition parlementaire bi ma nga ca njaayum carte ba moom maître Abdoulaye Wade saa si tembe ak waa PDS xam leen ni nag ak njaayum carte mi waaye tam daal di dajalewaat seeni nit mën na leen jox ndam ci élection présidentielle yu 2024 bii bés bi la journée waaye ñay jaxase seen ànd ak Yewwi Askan Wi day Wade ma ngay artu Vox Populi ne waaye ma ngay xam le ni moom mooy force bu njëkk ba opposition parlementaire bi moom PDS yéen kaay bi ne ma desal ci man ma xamal la ne El Hadji Malick Gakou day candidat lay doon ngir 2024 moom El Hadji Malick Gakou xamal na ko ay lingeeram ne leen pare naa ci plan yépp ngir doon candidat 2024 L'Enquête Quotidien ne président Macky Sall yi dépare na gaaw bii dina dajale ay nitam ca palais présidentiel ba di député yi nga xam ne fal nañ leen yees war a waxtaan ak ñoom moom président Macky Sall ci ki muy tabb ngir mu jiite assemblée nationale Walf Quotidien ne lu muy defit na doon lu gaaw de ndax saa si tembe Sénégal ci boppam amul njiit président Macky Sall nekkul ci réew mi amuñu premier ministre assemblée nationale ba tas nañu ko kan mooy doxal réew mi saa si tembe réew mi Quotidien ne en tout cas assemblée nationale day dara du ko dàq ci réew mi ndax nag vote bi secret la ku ci nekk mën ngaa làqu ca mbañ gàcce ga votel kala saf moo tax ba nii yéen kaay bi xamal ma ni bu kenn yaa am majorité l'info yéen kaay ne ma coowal Aristide Le Dantec gi day daal dinay tasar universitaire yi gannaaw professeur Ndiaye démb professeur Ndoye moo koy tontu professeur Alain Khassim Ndoye daal di xamal professeur Moustapha Ndiaye ne ko boo yàggoon Dantec tey di nga xam jafe-jafe yi ñu doon dund ca Dantec màggetoon na
tabax yaa nga doon nërmeelu ci kaw nit ñi gis ngeen vidéo xale ba ñu doon opéré courant coupe tuutee koon mu faatu gis ngeen keneen ka ñu doon opéré ndox ma daal di dugg ca salle d'opération ba professeur Ndoye ne ko maa la jàngal de amul lenn loo ma mën a jàngal ci médecine bu ñu nee cell rek ñun universitaires yi respecté leen ko ndax nag ñun ñi def fanweeri at Dantec xam nañ ni dëgg-dëgg tojub Dantec boobee lu war la lu ñuy xaarandi woon la te it lu ñu yàkkamti mu noppi la ndax nag loo ci mënti waxit Dantec buñ ko nërmeelul woon mu def lu doy waar askan wi critique yéene kaay ne moo ministre de la santé Marie Khemesse Ngom Ndiaye ndax coowal Dantec di dana ko fi baax ndax dina ca rëcc mbaa mu mucc ca libération yéene kaay ne ka ñuy ñaan mucc kay mooy Senelec saa si tembe day ma ngay gën di suux rek ñaari téeméeri milliards la Senelec yore ciy bor jox nañ ko nag ab artu moom Senelec yéene kaay bi ma Turquie la dem lëkkalool moom Senelec fukki milliards ak ñett la cay def weer wu yàlla sàkk ci gafaam saa si tembe mënta leb benn banque te mënta fayit boru ñaari téeméeri milliards yi fan la Sénégal jëm xanaa dëkkee xuy xab tribune yéene kaay ne ma lu coow li bari bu leen fàttali jottali président Macky Sall ne ko day ay paa yoo xam ne dañ doon liggéey ci agence yoo xam ne dañ leen seeyal ci réewum Sénégal ñu ngi ciy grève de la faim ñu ciy évacuer ay nit saa si tembe day bu ci président Macky Sall waxul jëyee mën naam paa yi doon liggéey ca Sotra ca Sias ca Ama Sénégal ñu ngi ci xiifal toll nañ ci ñaar fukk lañu moom la ñuy sàkk ñu fay leen mu di seeni ndàmpaay juróom-ñaar ci ñoom évacuer nañ leen ci l'hôpital yi ay volontaire ci boppam ñoo leen di jàppale ci nekkin nga foofee te seeni soxna ña ngay menacé ni boo moytul daañu dem bàbbeeku ca xeex ba lu président Macky Sall mën a jël ci dogal gestu ñii dafa gën ci réew mi lu ci mënti amit nañ yendoo ak jàmm mbokk yi